من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حي إليكم تحية المسلم تحية الذي اصطفاها الله وفضلها بين العادميات لأنها تتضمن الشكر والطمأنينة في استماعاتكم التي لا محل فيه سوى عود إلى الله مع مراءاة شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا قاتمة المجدد بقية علماء العاملين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقديمه Cheikh Ahmadou Bamba mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dellu siwaat ak yéen tey ci émission bi ñu baaxoo def ak yéen alxames bu jot bu waxtu wi jotee juróom-ñetti waxtu jàpp juróom-ñeenti waxtu ak genn wàll di ci ànd ak seen mbokkum taalibe bay di cuun muy émission bi ñu duppee jataayu lislaam di ñaanal di nuyu Cheikh Sidil Muxtaar yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak jullit yëpp ak taalibe yëpp xam ngeen ne niñ leen ko diggee woon rek tey jii dalal nañu Serigne Mbaye Seck mu dëkk ci Louga ki nga xamante ne bii boroom xam-xam la taalibe Serigne Touba la jànge xam-xam ci loxoy way juróom bu tedd wa Serigne Modou Makhtar Seck ca Louga ñëpp xam ko jaar ci loxoy Serigne Mountakha Sow ca Dagana di boroom xam-xam jaar tamit ci loxoy Serigne Sam Mbaye mu siiw mi ñëpp xam ca Louga ñu fas yéene waxtaane nag tey jii ci ñeenti bunt muy ñaata fànni xam-xam la Serigne Touba taalife xaside yi ak ci tamit xaside yi lu muy jariñ ki koy jàng dolli ca it fan la Serigne Touba jëlee xam-xam bi mu taalife xaside yi fu muy doon dikkee ci moom waaye kon balaa ñuy dugg ci bunt yooyu rek danañu bàyyi Serigne Mbaye Seck mu nuyoog mbokk taalibe yi mu nuyoog auditeur yi Lamp Fall télévision Serigne Mbaye bismillah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا صللا وتركنا الجنة والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله وارض لنا كل شيء صعب وسي حرن ويسرا كل شيء تسر يا الله طويل لنا عمرنا صح لنا بدلنا وهب لنا رشد والتوفيق يا الله أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كدائي وسليا على النبي وسلم واقلب حاجة كل مسلم يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بركة الشيخ القديم رضي الله تعالى عنه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi bokki taalibe yi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu kilifa gu mag di sëñ Sidi Muxtaar di xalifa généralu Murid di nuyu itam sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem waa kër Serigne Touba yëpp bàyyiwuñu kenn di beral nuyoo nag suñu mbokk taalibe mi di sëñ Bay di Cuun nga xam ne tey moo ñu dal fii ñu war a waxtaane ci xasaayid Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu kon ñu xam ne ni ki fi waxtaan du borom xam-xam comme ni mu ko waxee as taalibe la rek di as ndongo di jëmmeentu maanaam di jéem ci xamle tuuti ci xasaayid Serigne Touba yi xaw ma ci lu bari aw ma ci lu bari waaye nag ñu ànd ak yéen rek kon incha allah ni mu leen ko waxee rek noonu lañ ko fas yéene leerale suñ kéemtalaal kàttan lépp loo xam ne nag wax nañu ni Serigne Touba ko wax damay wax fi ko Serigne Touba bind ba noppi it am xasida gëm ko bind ba ku ñëw man la li ma la waxoon kat fii la ko Serigne Touba bind. kon incha allah noonu lañ fas yéene waxtaane du ñu waxal Serigne Touba it lenn loo xam ne waxu ko ndax Serigne Touba nee na wa tarkunaal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilaawatil quraani yéen sama mbokk yi bàyyi fen moo gën a màgg jàng alquran kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu loo koy waxal rek lu mu rëy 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 wax na lu gën a rëy loola te daf ko bind
kon ñu yem rek ci li nga xam ne si Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko bu dee lu mu bind bu fekkee lu ñu déggalee ci ko wér lañ koy déggee koo xam ne kii xam-xamam doy nañu ñu wax kuñ ko déggee bu dul loolu bu ñu waxal Serigne Touba dara incha allah noonu lañu fas yéene waxtaane jërëjëf Serigne Mbaye Seck comme noonu nga ko waxee rek noonu it lañ ko bëggee fii ci Lamp Fall télévision ndax Cheikhul Khadim dafa waxoon ne yàggadiw ma fi wax naa ngeen dégg def naa ngeen gis bind naa bàyyi fi kon bind yooyu mu fi bàyyi nag ku ci jaar di ko waxee ni mu ko waxee it comme ni nga ko waxee di wax xasida ga mu ne yaakaar naa ne di nga dimbale waale doomu adama yi nga xam te ne bi ñooy déglu mu ne dañu maa woote loo nit woote naa ñu wuy si wàcc na maa ci des ñu wuy si wut wàcc naa ñoom ñoo ca des kon léegi bu demee ba pare nag daal dina ñu wuy si nag yéen mucc ngeen li tax ñuy wuy si mucc ngeen kullu muridin bi yaluz yasadu fa innahu min al adamu baatu li kulli man taallaqa bi yan naja ku aju ci man xaadimu rasul mucc nga min kadari dunia wa fi axirati naja wa fi yow mi ca bis bayit na jaar da ngay raw loo tax nga ñu raw adxaltu nafsi wa jami al ahli fi jay bi aftali wara jël naa sama bopp ak ñëpp ñi ma yaakaar def leen ca jibal njool màkk da caa teg sax ne na law alimu naasu maa huna bu nit ñi xamoon li ne ci man xaadimu rasul la badaru ila talabihi danañu gaawtu ci sàkku sikk waaye la ma jaxilu dañ ko réere moo tax talabu xayru ñu ngay sàkku leneen waaye haahuna li ne ci man laa yun tax kenn du ko wax wala yuktab kenn du ko bind bal yu araf dañ koy xam rek ci sa xel nga koy xamee nga wax ni ñu ko waxee nag ci xasida yi mu bind ca xasida ga ñuy wax sidquhum ne xasidati faaqat qasaid al kiram lu dul alxuraan ak hadis rek sama xasida yi moo ko gën a kawe moo tax ñu tànn tomb boobu tey fas yéene ci waxtaane te daf ne woon it xasida yi day muccal ñëpp ndax li tax lillahi ma katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jaksasi waaye min daksasin ila duxulil janna xatti bila azan wa xayri fitna kon ni ma bind ci 1313 ba may dem loolu yàllaa ko moom la ma bind ci 1323 yonent bee ko moom waaye nag 1324 ba ñuy dem àjjana sama mbind mi du am lor njëriñ danga ko ci am kon sëñ Bay ñu bëggoon a dikk rek nga dikkal ñu ci sëñ Touba xasida yooyu ci ñaata fànne xam-xam la sukkandiku ba tënk xasidaam yooyu jërëjëf sëñ Bay di sëñ Touba daanaka lu am njëriñ rek wax na ko nu ko waykat bi waxee lu mat a wax Seex Bamba wax na loola lu mat a jëf Seex Ibra jëf na loola sëñ Touba ba la ñu doon wax fànn yim taalif fu mu daan jële li muy taalif du ci xam-xam la ko daan jële du ci xel mu rafet sëñ Touba lu mu mës a bind mi ngi ko toxale ci lawhul mahfuz mu ni aktubu naaqilan min al-lawhil hafiz maanaaya ridwanul ilahi alxafis aktuba damay bind man Cheikh Ahmadou Bamba waaye naaqilan maa ngi toxale lépp lu ma bind min al-lawhil hafiz ci lawhul mahfuz kon lépp lu Serigne Touba bind mi ngi ko toxale ca lawhul mahfuz kon lu mu bind lu wér la lu sax la waxaat na itam ne li may bind man Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi toxoo ci bëbbug suñu borom bëbb nag mooy loo xam ne li lu demee ne robinet boo xam ne bi tuwa boo xam ne bi dafa toj na muy sotti ko wala géej goo xam ne gii dafa mer di sotti am ndoxam ci xam-xamu suñu borom bii bëbb sëñ Touba nee na foofu laay toxale lépp lu may bind kitaabati min fayd rabbi yanqulu laa yamtari fiihi nabiun yanqilu kitaabati samay xasaat man Cheikh Ahmadou Bamba yanqulu ma ngay toxoo min fayd rabbi ci bëbbug suñu borom kon laa yamtari fiihi nabiun yanqilu képp koo xam ne ki yow nga te am xel xam nga ne man Cheikh Ahmadou Bamba lépp lu ma bind maa ngi ko toxale ca lawhul mahfuz lépp lu ma bind maa ngi ko toxale ci bëbbug suñu borom kon kenn du ko werante kon xasida yooyu bu Serigne Touba mësaan bind kon daajim daan binde lan mooy màggaayu daaji Serigne Touba nee na maa umidaadi kët gi maa i suhada fii xasawaati man bi faw si sahida sama ndoxum daa man Cheikh Ahmadou Bamba maa umidaadi sama ndoxum daa kët gi maa i suhada mi ngi mel ne dàmmi woy sahid ya fii xasawaati man bi faw si sahida ñi àndoon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xare Badar xare Uhud xare Tabuk xare Waadi Seysabaan biiru saati ilmi fatxu Makkata ak yeneen xare yu dul yooyu ak ñaar fukki xare juróom-ñaar yi fi Seydina Muhammad xare yépp saxaaba ya àndoon a ñoom ñu leen di jam ay xeej deret di génn seen yaram di tuuru ci suuf wala ñu leen di jam caw ay jaasi deret ji doon génn seen yaram di tuuru ci suuf nga xam ne fi ñu tëdd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay agsi yëkkati leen naan al lawnu lawnu dammi wa reexu reexul miski
deret jii ñuy xeeñ day deret jii ma gis daal dëgg-dëgg xonqaay bi deret la waaye nag laaj ko lañ bëgg na neex di laaj ko la ñu misk seen deret jii moo ko dàq ñooñu kenn du leen sang kenn du leen sang kenn du leen jullee noonu lañ leen di denc waaye Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nee na maa umidaa di këddimaa i suhada fii xasawaati man bi faw si sahida maa umidaa di sama ndoxum daa këddimaa i suhada mi ngi mel ne dàmmi woy sahid ña fii xasawaati man bi faw si sahida ci ñi nga xam ne si ñoo doon xarale Seydina Muhammad ba faatu waxaat beneen ba tey nii yaa man midaadiya jaalta këddimaa man maahoo xad shahidoo bil qudama yàlla yaa def sama daa mu mel na dereti saxaaba yi nga xam ne si àndoon nañoo ak Seydina Muhammad di xare ba faatu moo tax mu ne waj al midaadi fawqa kulli maa i barakatan ka matari sama i yàlla defal sama daa mu kawe bépp ndox barke sama daa na mel na taw asamaan kon ndox foo moo mën a gis ci àdduna ak fu ndox ma mën a bàyyi ko ak lu ndox ma mën a doon daay Cheikh Ahmad Bamba moo ko gën a màgg kon jooju daal Sëñ Tuubaa ma nga naan midaadi wa aqlaami li man sax-saxal yamma kama sax-saxal saytaana wal jaxla wal xamma midaadi sama daa wa aqlaami ak sama xalima li man sax-saxal yamma ñeel na ki nga xam ne kii moo ma sori duusi géej gi kama sax-saxal saytaana noonu itam la ma sori la saytaane wal jaxla ak réer wal xamma ak njaqare kon loolu mooy daay Cheikh Ahmad Bamba ma ngay waxaat ba tey ci maa bu naan waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami bal birdaa i waskur xilaami yàlla santal sama xalima waxmat kalaami santal itam samay wax bila malaami bu mu ànd ak benn yeddeel bal li ma bëgg birdaa i lu ma bind nga ni dëgg la lu ma wax nga ni dëgg la kon loolu mooy daay Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu kon bu daan bind lan mooy xew mu ne isaa katabtu tasa arsulaahi wa sabahat malaikul ilaahi mu wéraraat li wax maanaam confirmaat li wax ne isaa katabtu tasa arsul maliki wax tasa bi tasbiixu kullu maliki isaa katabtu tasa arsul baaqi wa sabahat malaikuti baaxi isaa katabtu tasa arsul silbina wa sabahat jundul asisi filbina kon mbindum Cheikh Ahmad Bamba mag tabaaraka taala alhamdulillahi rabbil aalamiina mbind la mu am doole isaa katatu bu may bind tasa mi ngi jaayu arsulaahi aras yàlla ja wa sabahat mi ngi sabaa malaayikul ilaahi malaaka yàlla yi mu ne isaa katatu bu may bind tasa ma ngay jaayu arsul baaqi aras yàlla mi aji des wa sabahat malaayikuti baaxi malaaka yi nekk juróom-ñaari asamaan malaaka yépp ñu ngay sabaa suñu borom mu waxaat ba tey ni isaa katatu tasa arsul maliki wax tasa bi tas bi kullu maliki bu may bind man Cheikh Ahmad Bamba arasi suñu borom ji dafay jaayu malaaka yi fa nekk yépp àndandoo di sabba kon aras Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na aras jaayu na bi Saadul Muhaas génne àdduna bi mu wàccee liggéey aras jaayu na te Saadul Muhaas moomu dégg naa ci seen sàmbay sama sëriñ ba nee na benn sarbetam ci sarbetam rek moo gën àdduna ak li ci biiram keroog bi mu faatoo keroog aras jaayu na keroog bi mu faatoo moom Cheikh moomu juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ne mosuñoo teg seen tànk ci kaw suuf wàcc nañu ngir fekk robam keroog aras jaayu na waa nag leneen lu ñu ni mooy yëngal aras mooy xasaari Cheikh Ahmad Bamba isaa katabtu tasa arsulaahi wa sabahat malaikul ilaahi bu may bind man Cheikh Ahmad Bamba aras a ngi jaayu malaaka yi fa nekk yëpp ñu ngay sabba waaw kon aras nan la mel ak nan la toll ndax li yëngal dara li ko yëngal da koy ëpp doole suñu borom taala dafa wax ci alquran ni Seydina Muhammad fa in tawalaw faqul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsi al azim kon aras yàlla dafa ni yàlla mooy borom aras mu màgg mi kon aras dafa màgg am na benn taalibe bu tudd Alpha Dia di tukkulóor dëkk Galayo te doomi Moussa Dia laaj na sëñ Touba nan la aras mel sëñ Touba ne ko aras amuñu dogu dëgg ci ëndu aras mel waaye demal xool ci téere yi wax ci mbirum aras malaaka yi nee nañu aras yàlla mi ngi ko bind ci wurus bu wert ci la yàlla bind aras wurus bu wert yàlla bind aras aras am na junni bopp 1 million de tête aras yàlla saxal na ko junni bopp aras am na ko te benn bopp bu ci nekk
moo gën a yaatu adduna bii ñu nekk 1,600,000 fois benn bopp bu ci nekk ci 1 million de têtes yi nga xam ne ci aras am na ko benn bopp bu ci nekk moo gën a yaatu adduna junni yoon ak juróom benn téeméeri junni yoon benn bopp bu ci nekk yàlla saxal na ci ay xar kanam lu war a mat junni xar kanam ak juróom benn téeméeri junni xar kanam benn bopp bu ci nekk am na 1,600,000 visages benn bopp bu ci nekk te benn xar kanam bu ci nekk nag moo gën a yaatu àddina bi 1,600,000 fois benn xar kanam bu ci nekk yàlla saxal na ca 1,600,000 langues benn langue bu ci nekk am na 1 million de langages benn langue bu ci nekk nag di sàbbaa suñ borom tabaaraka taala waaye Cheikh Ahmadou Bamba sëriñu sëñ Saalix nee na isaa katabtu tasa arsulaahi wa sabahat malaikul ilahi bu muy bind man Cheikh Ahmadou Bamba arasi yàlla jooju mi ngi jaamu yàlla kon nga dem ba ci kanam ñu àgg. jërëjëf sëñ Bay xam naa teg na ca sax ne sama xasida gii di bustaana jamsasuna bustaana mu ne maktubata fi aqidatay aras mu nga ñu bind ca kanoy aras ya kanoy aras ya xasidaam googu lan ca bind kon xasiday sëriñ Tuubaa yi màgg na lool rëy na lool ba tey sëriñ Mbay wax nga lu am solo ci biir wax ji ndax lu yëngatu lu ne la ko yëngal da koy ëpp doole ndax alquran bi muy yëngal Màkka dafa fekk la muy yëngal mu ëpp ko doole ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen ci gën a yëngal mooy ko am ñeen fukki at mosuñu koo gis mu yor jàng mosuñu koo gis mu yor téere xëy rek di tari waaw xëy rek yàlla ne ko kaay jàng ne ko xaw ma lu may jàng te Sëriñ Tuubaa nag nee na moom xawis tuma si na anit dafaatiri wala takun an xatmate bi faatiri kon moom jàngewut fii déedéet ñu bëggoon sëñ Bay loolu moom njàng moomu nga leeral ñu ci tuuti rek maanaam ñëwaguñ ci li ñu taalif kon ñu dem ci njàng mi waaw dinañ ci ñëw buñ paree fànni xam-xam yi itam foo ñu dikk ci waaye loolu dafa dikk te bëgguma mu rëcc ñu bëgg ñu dikk ci tuuti ndax dana xawis tuma si na anit dafaatiri man romb naa seen feggu yi ngeen di jànge man Xaadimu Rasuul waaw ndax yàlla dane lil Mustafa inda rabbi naa si madrasatan mais foofu la ma yàlla utaloon ab école kon sëñ Tuubaa xam-xamam boobu sëñ Bay fu mu ko fu nu mu dikkee xam nga daf ko ñëwal ci ñaari fànn bu saahir ak bu baatin buñ di wax baatin bi dañ naan bi mu motee dal jàng loolu buñ doon indi taarix xam ci la koy indi waaye dañ koo tënk rek bi mu feeñee ba motee dal jàng moom Cheikh Ahmadou Bamba ci melokaan bi mu meloon dañoo yaakaaruñu du nit ndax foo ko mostaan tëral ci téere yi la yewoo bañ ne gannaaw kii kat xel mi neexul nañ ko jox nijaayam mu dalal ko jàng kon ñu jox ko sëñ Bousso bi mu bokk ak soxna Jaara Bousso ndey ak baay muy maam sëñ Tuubaa kon kooku na ko dalal jàng sëriñ Bousso bi muy maamam bokk ak soxna Jaara Bousso ndey ak baay maanaam di kooku kon na ko dalal jàng di woy juru soxna Jaara Bousso maanaam kon sëñ Mbàkke Bousso mooy rakk ci soxna Jaara Bousso ñu bokk ndey ak baay waaye sëriñ Bousso bi mu mag ma moom mooy seen woy jur kon mooy maamam moo dalal jàng Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waaye bi mu ko daataan jalal jàng fekk na booba sëñ Tuubaa mokk na alxuraan xam nga waxu wàllu yi nag ñu andi ci tuuti dana naqaree xam ndax sëñ Tuubaa dafa ni kàllaama lawliyaa i kàllaamuhum isaa dahaaka yaa balit waxul kama qaala saki Abdul Wadood kàllaama lawliyaa i lastu afhamu li anna nii ana wahum humoo waxi wàllu yu bu la jommalee yow ki gàtt xel waxal li ki am xel waxoon muy Abdul Wadood Abdul Wadood nee na waxu wàllu yu man xaw ma ko mënoo ko dégg ndax man a man wàllu yu sëñ Tuubaa bi mu daataan dal jàng fekk na ko moo ko alxuraan bi mu daataan am ñeenti at fekk na ko moo ko alxuraan bi mu daataan am ñaari at fekk na ko moo ko alxuraan bi mu daataan gane àdduna fekk na ko mu mokkal alxuraan kañ la sëñ Tuubaa mokkal alxuraan nee na bi may mokkal alxuraan booba Jibril wàccagul di wax Seydina Muhammad iqra xafistu ma ansalahu al alimu xabla nusulihi alal maalum wattu naa xam-xamu suñ borom muy alquranul karim man koo jàng man koo tari xam ñaata aaya la xam ñaata isib la xam ñaata nisib la xam li ci yàlla digle ak lim ci tere ak lim ci dël ak lim ci nettali te booba Jibril fekkagul Seydina Muhammad ca xaarul Iraq naan ko iqra kon xam nga loolu mooy li ma la wax du naqari dégg la ndax nee na allama nii maakaana xablal xalq allama ni yàlla xamal na ma maakaana la nekkoon xablal xalq jëkk bindaa fa ni kon bi yàlla daataan bindi nit
bi mu daataan bind jinne bi mu daataan bind aras ak kursiyu ak ajjana ak sawara ak malaaka yi ak lépp lu mu bind rek la fa tàmbalee ba fi mu toll lu leer naññ la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon xam-xamam fi mu jóge nee na ilmi yaji'u min alimin lil jinaan ilmi sama xam-xam yaji'u day dikk min alim tukkee ci yàlla mi aji xam lil jinaan ba muy tàbbi àjjana xam nga xam-xam bu jóge ci yàlla nag di ñëw ci Serigne Touba ba muy tàbbi àjjana kooku kenn mën na ni Serigne Touba fii la xam-xam yam wala fii la xam-xam tàmbalee ndax yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu yam kon dafa ne ilmi yaji'u min alimin lil jinaan wa saddadal qawla wa nawwara jinaan neeti allamani laahul alim mimma yashaa'u min ulum kon allamani xamal na ma allahu yàlla al alim ka di aji xam mimma yashaa'u min ulum lu soob yàlla ci xam-xam kan la soob yàlla ci xam-xam mu koy xamal Serigne Touba kenn mënu ni fii la tàmbalee kenn mënu ni fii la yem kon jiitu na loolu waaw kon moo tax mu ni xafistuma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri wa aytu ilman lam yakun fi sadri bi jaahi man jaahada yawma badri wa aytu wattu naa xam-xam boo xam bi lam yakun fi sadri nekkul ci benn dën bi jaahi man jaahada yawma badri ci darajey Sidina Muhammad mi nga xam ne si moo xare Badar kon ñaam xam-xam ñëpp dañ naan tafsir lañu Serigne Touba téere yàlla wàcce yëpp jàng na leen xam na leen donn na leen kon jiitu na ñëpp jiitu na ñëpp ndax li nga wax léegi ci jiitu gi demaat na ca muxaddimaat sax xuruji bi rabbi ma ka min qabli aksisi wa yanhu li qawmin faaraquni muwabbiqu daal di barewaat ne lillahi xuruji maa duxuli bi manzili kon moom yàgg naa ànd ak yàlla waaw yàgg naa ànd yàlla yàgg naa ànd yàlla waaw kon ñu gis ni xam-xam yëpp mi ngi bala ci alxuraan téere yàlla wàcce ñaati téere la téeméeri téere la ak ñeenti téere fukki téere la yàlla wàcce ci yonent yàlla aadama Cheikh Ahmadou Bamba doon na fukki téere yooyu ñu wàcce ci yonent yàlla Sinsa juróom fukki téere muy juróom benn fukk Cheikh Ahmadou Bamba doon na juróom fukki téere yooyu ñu wàccee ci yonent yàlla Idrissé fanweeri téere Cheikh Ahmadou Bamba doon na fanweeri téere yooyu muy juróom-ñeent fukk ñu wàccee ci yonent yàlla Ibrahima fukki téere Cheikh Ahmadou Bamba fukki téere yooyu doon na ko ñu wàccee tawreet ci yonent yàlla Moussa Sëñ Touba doon ko ñu wàccee Saboor ci yonent yàlla Daawuda Sëñ Touba doon ko ñu wàccee Injil ci yonent yàlla Isa Sëñ Touba doon ko ñu wàccee Furqaan ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Touba doon na téere yooyu yëpp xasida yow xam téere yooyu yëpp Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Bari doon na leen mu ni awrasani laahu kitaaba laahi wa jumlatal kutbi bi xisbillaahi awrasani laahu yàllaa ma donnloo kitaaba laahi téere yàlla bu muy alxuraan donn naa ko man Cheikh Ahmadou Bamba wa jumlatal kutbi ak téere yi mu wàcc yëpp bi xisbillaahi ci kuréel yàlla yi téere bu mu wàcc kuréel yàlla yëpp kon Cheikh Ahmadou Bamba mokk na yooyu téere xam na leen mën na ko jàng kon kooku xam-xam mën na ci la xam fu mu yem alxuraan it Sëñ Touba yàllaa ko firil kenn firilu ko yàlla moo firil Sëñ Touba alxuraan xamal ko taawi bi li alxuraan di junj te loolu kenn du ko xam laa ya'lamu taawilahu illallaahu xamal na ko Serigne Touba Sëñ Touba ne allama nii tafsira wa taawila muxnin ladda yaqallada tanwila yàlla xamal na ma pirim alxuraan li alxuraan di junj itam te yomal xam képp lañ koy xam man xam naa ko fii ci àdduna yàlla itam wëlbatiku nag firiwaatal ma alxuraan ba tey mu wéral li mu waxoon rek yu fassirul kitaaba lii man ansala wa kullu man maala li durrain usila yàlla ci boppam mu wàccee alxuraan karim moomu ko firil man Cheikh Ahmadou Bamba kon Serigne Touba tafsir la ku ko firil alxuraan suñ borom tabaaraka wa taala xamal ko mboolam la ca nekk lépp xamal ko maanaa yépp moo tax Serigne Touba doon bañ ko firi alxuraan bañul ku ko firi ku fenal yàlla lay bañ sëñ Mat Jow Paxa ñëw na Sëñ Touba ni ko Ahmadou mënu ko Mbàkke mënu ko dégg naa da nga firi alxuraan mënu ko waaw waaw mënu ko baasin mi mara googu bis mi miim gi liy weex ci biir lu fi sa borom jublu mun ko Mbàkke di loolu xaw ma ko mun ko loolu ku fi munta liggéey lu fees ay bibliothèque lu fees ay kàggu waroo firi alxuraan mun ko masque siin ba bi as masque wëral ga liy weex ci biir lu fi sa borom jublu yàlla def foofu wërngal boobu rek muy weex am na lu mu jublu ci lu weex li fi nekk mun ko loolu de xaw ma ko mun ko loolu ku ci munta liggéey lu fees ay kàggu lu fees ay bibliothèque waroo firi alxuraan karim Sëñ Touba bañul ko firi alxuraan ku fenal yàlla lay bañ
bañu ko firi alxuraan kon ku fenal yàlla lay bañ loolu am na xasidaam guy firndeel ne kon urmbal yooyu sunu borom bàyyiwu ko noonu rek déedéet ndax dégg nga ci xasigaan sëñ bi naan ja'altu nafsi fi saadi samadi ci biir saad gi wal xaa'i wal miimayni min muhammadi waaw kon loolu tam firndeel na ne kon wurmbal yooyu suñu borom bàyyiwu ko noonu rek fi nekk am na lu fi nekk ja'altu nafsi fi saadi samadi def naa sama bopp man Cheikh Ahmad Bamba ci saadu samad kon lu weex loolu foofu la Cheikh Ahmad Bamba def boppam wal xaa'i ak xaadam dallu ba wala miimayni mon min muhammadi miim bu njëkk beeg miim bi ko topp liy weex ci biir Cheikh Ahmad Bamba foofu la dugal boppam ja'altu xudratu ilaahi bayni nag bayni maa yi soo nag fi daari wa afi nafsi wa afi baladi wa afi maali wa afi waladi kon xasida yi moom bi saafi jasadi xasida yi la defaree lépp comme xasaay itam yi mooy lépp xam naa sañ bay buñ toppee foofu moom dinañ ci yàgg waaye xanaa kay ñu xaw a dugg tuuti rek ci fànn yi xam-xam yi nga xam ne nag Cheikhul Khadim moom la jëfandikoo ba bind ci xasida yooyu nag kon xasida yi maanaam dañ leen di wax rek ci fànn yi mu taalif xëy na bu fekkente ni am yàlla may nañu beneen jotaay lépp ñu ngi aju ci dogal suñu borom ñu wax leen nag lañ ca xam ca yooya xasida dëgg la sëñ Tuubaa taalif na ci tawxiid xam-xam bi ñuy wéetale yàlla ay téere yu bari incha allah danañu ko wax incha allah taalif na ci wàllu fiq muy xam-xam bi nga xam ne bii noonu lañu war a jaamu yàlla ni ñuy julle ni ñuy woore ni ñuy natt asaka ni ñuy aja màkk loolu Cheikh Ahmad Bamba taalif na ci taalif na itam ci xam-xamu tasawuf muy xam-xam bi ñuy sellale jaamu yàlla gi lan mooy tax mu sell ba suñu borom nangu ko kooku Serigne Touba taalif na ci ay xasida yu bari taalif na itam ci wàllu naxwu muy wàllu grammaire Sëñ Touba taalif na ci ay téere biñ gën a xam nag mooy saadatu tulaab waaye saadatu tulaab Sëñ Tuubaa dafa ni nasamtu xoo saaniyatan way naa ko muy ñaareel kon ñaareel am na bu ko jiitu am na bu jiitu incha allah taala heure bu ñu demee ci leeral xasida yi danañ wax bi ko jiitu ak saadatu tulaab wax ba ca topp ak ba ca topp teñ xam leen te muy fu ñu toxale nag ci lu wér dama ko waxee du ma ci waxatu lu ma wóoroo taalif ne itam ci wàllu lasraar xasida yi nga xam ne si ay turu yàlla moo ci nekk ay taalif yi nga xam ne ci turu yàlla wala ay ñaan wala ay xaatim ci ko am soxla bëgg suñu borom taala fajal la aajo boobu yooyu yëpp Serigne Touba taalif na ci ay téere def na ay xaatim moom Serigne Touba mas naa dégg ci rajo bi nag xaatim di ca wax ay wax waaye gis naa ñeenti xaatim ci téere Serigne Touba yoo xam ni Cheikh Ahmad Bamba ci boppam moo ko xaatim bii di murabba bii di ñetti musalatul xasaayid non loolu ko wax boo demee ci Majmahun Nurayni sax am na ci Majmahun Nurayni am na ci Sirkul Jawaahir am na ci beneen tontu boo xam ne bi Cheikh Matar Kunti moo ko doon defar Serigne Touba di ca tontu benn waaye boobu itam def na am na xaatim ci nekk boo demee ci Majmahun Nurayni sax foofu boo dee pour baaxee ci nit ñi am na fa benn xaatim bu mu ca def boo xamante ne bi daf caa indi sax wàllu yonent bi ci koo xamante ne bi dafay suy am doom da koo të mu indi ca xaati mu shaddid waaw koo xam ne kii day ëmb mu yàqu waaw koo xam ne kii dafa doon am doom da koo të lool muy matu të am doom nee na mu indi ca kaaw yonent bi nga xam ne Isa ba ko nag wi ne yonent yàlla bi ñaanal ma am doom mu waxal ko ca yaa xaaliqa nafsi min nafs yaa muxrija nafsi min nafs yaa muxrija xalisa kon yooyu yëpp kon li nga wax ci xaatim yi tam Sëñ Tuubaa am na fa waaw bu ñëwee ci njëriñu xasida yi xanaa ñu jàll yaa ngoon ci kitaab asraar yi waaw kon bu ñëwee ci fànnu xam insha Allah taala danañ ci wax Sëñ Tuubaa taalif na ci alquran wax màggaayu alquran nag doolay alquran nag may gu ko yàlla may alquran Sëñ Tuubaa nee na yàlla may na ma alquran kooku incha allah taala danañ ko leer wax fi mu ko wax fi mu ko waxaat xasida yi nga xam ne si tënk ne leen alxuraan diwaanu quraan yi rek mat na téeméeri xasaayid ak juróom benn fukk yoo xam ni te yooyu mooy xasida yi nga xam ne si moom la liggéey ama bag sa sin ne yi mu liggéey ci te tënkee leen alxuraan te demagul ci géej gi kooku amul ci diwaanu quraan yi kenn def ca benn yi mu liggéey ci biir géej gi itam te tënkee leen alxuraan benn nekku ci diwaanul xasaayid yooyu yëpp nekkuñu ci quraan ya yooyu yëpp benn nekku ci quraan ya yooyu yeneen xasida la kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu taalif na ci alxuraan wax ci lu bare li mu taalif nag ci salaatu ala nabi moom kenn mun laa wax nan la tol ay xasida la yoo xam ne incha allah bis bu ñuy leeral benn bu ci nekk ñaata xasida laa ca xam na mën naam xaw ma ca dara sax tuuti laa ca xam waaye danañ wax li Sëñ Tuubaa taalif incha allah ci salaatu ala nabi li mu tagg nag Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam loolu moom kenn ku yàlla bind musu ko tagg
ndax sëñ Tuubaa saa bu tàmbalee ci tagg Seydina Muhammad rek Seydina Muhammad mi ngi bég yu bassirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kunt an ardil madinati saa naxi ak isam tadaxtul Moustapha tabassama wa xaada lii min rabbihi fadlan sama saa bu ma tàmbalee ci tagg Seydina Muhammad rek Seydina Muhammad mi ngi bég mi ngi muuñ mi ngi kontaan kon li mu def ci ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xam nu mu toll incha allah yooyu yëpp bu ñuy leeral fànn bu ci nekk yama ca xam incha allah taala danañu wax ci xasiday tagg yooyu kon sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu noonu it la taalife ci ay nit ñu ko doon laaj mu leen di tontu diiwaanu sirku jawaahir sëñ Tuubaa tontu na ca 2 téeméeri nit ak juróom fukki nit yoo xam ni ci benn téere lañ doon dajale yoo xam ni nag bokkul ak yeneen tontu yoo xam ni nag Serigne Touba tontu na ko yeneen nit te yu ca bare bare alhamdulilah rabbil alamin ñuy sant yàlla ñu am leen. am na ci xasida yoo xam itam daj sëñ Touba da ciy sàkku njëggal. waaw istixfaar li mu taalif ci ay xasiday njëggal kenn xamul nu mu toll incha allah buñ dee maanaam buñ dee feccat la nag fànn xam-xam bu ci nekk xasida yëm ca taalif te ma xam leen incha allah danañu wax xasiday listixfaar yi. li mu taalif ci xasida yoo xam ni day saafara nga xam ne bépp jàngoro yi te docteur yi te sëriñ si te ñaankat yi te scientifique yi xaw ma nu ñu koy waxee ñoo yooyu nga xam ni nee nañu jàngoro sàngam xamaguñu lu koy faj Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul taalifal nañu xasida yoo xam ni day faj yooyu jàngoro te heure buñu ci àggee danañu ko wax xasida yo wax ca itam ñoo xam ne ñi faju nañ ca te buñ ko dee dégg danañu xam ni lii kat faj na leen incha allah taala kon loolu gën xam toll ay xasida yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko taalif ñu xasida musulaay li mu taalif ci ay xasida musulaay tabaaraka taala alhamdulilah rabbil alamina lu bare la tabaaraka taala alhamdulilah rabbil alamina ak xasida yi nga xam ne si daf ko liggéey ci wàllu kiis muy koo xam ne ki sam xel dafa gàtt sam xel dafa nëx munoo mokkal dara munoo wattu dara Sëñ Tuubaa taalif na ay xasida yoo xam ne boo leen di jàng incha allahu sam xel dana neex lépp loo dégg da nga ko wattu te loo jàng it dana dugg sam xel dootoo ko fàtte ay xasidal yu bari incha allah bu ñu agsee ji tas xasaay di danañu ja wax bu soobee la ak Sëñ Tuubaa li mu taalif ci ay xasida yoo xam ni daf koo def ngir dénkaane ay wasiye yoo xam ni dénk na ci ay doomi aadama yu bare ak xasida yoo xam ni daf koo def ci digle lu baax ak tere loo xam ne li lu bon la ak xasida yoo xam ni taalif na leen di ci tagg di ci sant di ci gërëm lenn nag ci taalibe yi kooku kenn xam ne lu demee ne jasaaka yàqu li Ibrahima Mawlaaka wax na ko ñeneen wax na ko ñeneen yooyu yëpp nag ci fànni xasida yi Sëñ Tuubaa la waxtu wu ñu demee nag ci di ko feccatle maanaam di ko tasaare mooy li mu taalif ci tawxiid li ma ci xam dinaa leen ko wax li mu taalif ci fiq li ma ci xam dinaa leen ko wax li mu taalif ci tasawuf xasida yi ma am dinaa leen ko wax yi mu taalif ci naxwu li ma ci xam dinaa leen ko wax yi mu taalif ci lasraar danaa leen ko wax yi mu taalif ci waaru teggin éducation nationale nga xam ne boo ko jàngee noo war a yaroo noo war a nekk ak nit ñi noo war a nekk ak société bi noo war a nekk ak say waajur noo war a nekk ak sa sëriñ noo war a nekk ak taalibe yi incha allah taala danañ ko wax li nga xam ne si def na ko itam ci xasida yi ñaan itam incha allah taala li ma ci xam dinaa ko wax li nga xam ne si def na ko itam ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam li ma ci xam te am ko dinaa ko ci wax ak li nga xam ne si def na ko ci ay salaatu ala nabi xasida salaatu ala nabi incha allah danañ ko wax ak li nga xam ne si dañ ko doon laaj mu leen di tontu ak xasida yi nga xam ne si njéggulu képp moo ko tax a jóg li ma ci xam danaa ko wax li mu wax ci alxuraan lu ma ci xam danaa ko ci wax xasida yi nga xam ne sam day saafara ak yi nga xam ne si day musle ak yi nga xam ne si kiis la ak yi nga xam ne si dénkaane la ak yi mu doon digle ak xasida yi nga xam ne si da ciy sant yàlla ak xasida yi nga xam ne si da ciy sant taalibe yi yooyu yëpp li ma ci xam te am ko dinaa leen ko wax incha allah. jërëjëf sëriñ Baye kon ni nga ko waxee rek noonu la Cheikhul Khadim diinun si waa islam yi laay xamadu kon wane na ko ci xaside yi ndax da ko caa bind danoo wax ne wax yi day dem waaye bind yi day des waaye loo yaakaar rek wax na ko ci xaside yi comme ni nga ko leeral léegi jéggulu na ci suñu borom tawassul na ci suñu borom dem na sax ci xasida yooyu nag sax ba ñaanal ci muccuk àdduna bépp muccuk nit ñëpp muccuk njabootam gépp muccuk wax ba bàyyi sax faf bàyyi may sax ñaanal na leen bàyyi may sax da leen cee ñaanal yëpp yi sax Sëñ Tuubaa ñaanal na leen ci ndax irham jami alwaraaya moom yaakaar naa lépp moom bokk na ci ndax loolu li ko war mooy simaamu wara asri laddallaahi fi yadi
wa maarum tuxoo min maaliki xaade bil ani comme nosu bindaafoon yi ci jamono ji mu toll mu ngi ma yore bindaafoon yëpp yàlla jël na seenum nos teg ko ci loxol Serigne Touba te moom jàmm lañ yéene nit ñëpp waaw allahu yansuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal baxari waaye nag saa nafin bila dëre nasru min allahi wa fathun xaribun mu ne allahu yàlla yansuru nii dana ma dimbali wal xalqu bindaafoon itam tatbau nii danañu ma topp fil barri ci jéeri ji wal baxari ak géej gi saa nafin may borom njariñ nag bila dëre ci lu àndul ak ay lox te sëñ Tuubaa taalibe yi mu am fii ci suuf yim am asamaan su jëkk si ba juróom-ñaari asamaan ñoo ëpp téeméeri junni yoon taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk fi suuf loolu ki ko wax mooy Cheikh Samba Diarra Mbaye ci xasidaam gëm te tudde wasilatul murid ila jamihi ma yurid mu ni Sëriñ Tuubaa sufoofuhoo fi aalami ulwi fawqa sufoo fi aalami sufli waaw kon xasida yi nga taalibe yi nga xam ne si Sëñ Tuubaa am na ko ci juróom-ñaari asamaan moo gën a bari fuuf taalibe yi nga xam ne si Sëñ Tuubaa am na leen fii ndax Sëñ Tuubaa yàlla daf koo jël yóbbu ko ci kuréelu malaaka yëpp benn kuréel bu nekk mu samp fa Sëñ Tuubaa gërëm ko fa sant ko fa Sëñ Tuubaa ni chakkarte nii inde jamihi jundika moo tax raamoo siyaarati maan min indika yàlla sant nga ma ci sa kuréelu malaaka yëpp moo tax malaaka yëpp nag ñu àndandoo ñëw bëgg a siyaare Sëñ Tuubaa moo tax màggal gi nit ñi day bari waaye nit ñi dañuy màggal si jinne yi di màggal si malaaka yi di màggal si saxaaba yi àndoon ak Seydina Muhammad di xare Badar wala Uhud wala Tabuk wala Waadi Seysabaan wala ñaar fukki xare juróom-ñaar yi fi Seydina Muhammad xare ñooñu ba des ca xare ba ñu shahid dañuy ñëw Touba di siyaare si Cheikh Ahmadou Bamba ndokk bi ñu ko bindee dëgg la Moussa ko wax na ko nee na màggal gi da ngeen dajee gaaya ne woon barsàq ñépp a fay teewe àndandoo ni suq loolu Bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu Bambaay waada inna lasina sahidoo fi mahraki mujahidina kulla laahin mushraki liya nawaalun kulluhum yaxbiti nii liya wa kullun sairun li watani ñu àndoon Seydina Muhammad xare ba faat nga xam ni ñooñu kenn du leen sang kenn du leen sang kenn du leen jullee noonu lañ leen di dencee ña xare woon Badar suñu borom nee na leen lu leen neex defati leen suñu borom ni bul yaakaar ne ñooñu faatu nañu ñu ngi dund Sëñ Tuubaa nee na am naa may yoo xam ni kenn ku nekk ci ñoom tey bëggoon nañ Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa am na loo ko ñee liya nawaalun kulluhum yaxbituni liya moo tax wa kullun saa'irun li watani ñoo ñëpp dañuy ñëw di siyaare ci sama pare bi di Tuubaa kon loolu xam naa firndeel na rek la mu waxoon ne ba mu joxee ndigalul jumaa ji mu ne buñ ko tabaxul dina am ñeneen ñu ñëw tabax ko ci lu wér kon taalibe yooyu lay junj ndax boo xoolee ca Amérique ca la ñuy wax musée ba fa nekk Cheikh Mouhamadou Moutada dafaa dem fekk dañ faa njëkk a def ne Sëñ Tuubaa dellu siwut ci géej gi ku ñuy wax Moutada Amar daan ànd ak Cheikh Mouhamadou Moutada loolu fekk na ba ko sëñ Moutada di wax nee na biñ dikkee sëñ Moutada bindaw kayit ne man mi bi sëriñ bi mu jógee géej laa gane àdduna ñu dindi kayit googa taf fa gi sëñ bi bind nee na nag ñu dégg ay xasida ci musée bi nee na mu ne waa xasida yii fu mu jóge waa ji gàdde musée bi ne ko ñun de man li muy wax sax xaw ma ko saa bu ma ubbee nag moom laay taal ndax benn waay moo fi ñëw mat na ñeent fukki at benn waay moo fi ñëw fay ko ne dee leen ko teg ñeent fukki at te xamuñu kana ne sëñ Tuubaa daal neen sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Mahamadou Moutada ne leen sëñ Tuubaa de am na ay doom ba am doom yu kenn xamul kon taalibe itam loolu am na lu ko ci firndeel te li nga wax léegi rek ci Badar na nga xam ne bég nañ xam nga ne ba xeex ba méttee la yonent bi la wax la leen bégloo man acha azizan wa man mata shahidan ku dund dootoo torox ku dee dem nga àjjana Jaafar firndeel li nga wax ne ñooñee faatuwuñu ñu ngi dund mu téye drapeau bi ñu dagg loxo bi mu téye bii ñu dagg ko mu matt ko ñu dagg bopp bi yàlla ne ko ban àjjana mu ne bëgguma tàggoog rasulullah mu def ko malayka muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi moo tax sëñ Tuubaa dafa dégg sëñ bay xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nit ñi toogaan ci kanamam da leen ne dem leen nii ci wet yi ndax malaaka yi koy nuyu si ñoom Jaafar ak ñooñu mu daan nuyoo ba ca asalaam wa aleyka salaam yaa Jaafar ibn Mansour sëriñ Tuubaa it musta nangu ku ñëw toog ci kanamam ñii da ngay toogee nii ñuy toogee nii rek ku nuyoo toogee wet rek kon loolu sëñ bay am na lu mu firndeel ci li nga wax ci man acha li ma la wax da nga koy dëggalee mooy waxuma la sax Sëriñ Tuubaa ci boppam mais ay doomam rek ñi ngi xettali ay nit ci àll bi
ci loo xam ne li xam-xam bu wér la bu may wax na ko malaaka yi bind danaa ko nette yomal xiyaam dafa am benn taalibe Cheikh Modou Fadil Mbacké boo xam ne bi xëy na maanaam dafa sant Géey ñu waxee noonu maanaam xaw a sàggan am ñu muy jëflanteel ci ñoo xam ne ñi lañuy jaay dafa xaw a doy waar comme ni xale yi mel rek yàlla dogal nag ki mu doon jëflanteel mu ñëw di ko rëbb di ko xool di ko wër bañ na ko ma nga ci néeg bi mu agsee ci appartement bi bu ko waa ji séenee rek waa ji daal di jënd pistolet mu xam ni kii da koy fetal mu tëbi ca palanteer ba daanu ci suuf ñaari tànk yi dem ñu yóbbu ko hôpital ci Espagne da ko fa faj ba mu yàgg nag mbokki taalibe yi ñëw di ko seet mbokki taalibe ñëw di ko seet bi ñu agsee di ko seet am koo xam ne kii dafa tekk njël mu gis ko sëñ Fall ci njël bi mu xool ko ni ko waaw kii kanam xanaa kii seen maam la mun ko déedéet kii seen sëriñ mun ko kaledio yow visto ak per no habla panami mun ko bis bu nekk kii danaa ko gis fii waaye du wax ak man loolu la ko gardien bi mun ko kii di borom kii ne ci photo bi daal bis bu nekk dinaa ko gis fii waaye du wax ak man te kooku nekk ci hôpital ba taalibe Cheikh Modou Fadil Mbacké kon waxuma laan Cheikh Ahmadou Bamba la ci bopp kon bisimilah jërëjëf sëñ Mbaye am na solo lool ndax lii day loo xam ne nit ñi dañoo war a xam ne sëñ Tuubaa bàyyiwul benn xeet bàyyiwul dara mu ngi fépp mu ngi liggéeyal yàlla ba yàlla defal ko mu nekk ab jant tiim ñëpp ab jant nag bu xasee tiim moom fépp fu rayon yee jëm rek kooka ca la bokk te sëñ Tuubaa yàlla moo ko yëkkati jaarale ko ci alxuraan rafa anil quraanu raf an xafada fu yëkkati ko di yem saa boroom yëkkati na ma ba ma toll fa mujj gi sax tagg wi la ma booleel isa ma madaxtul muntaxa lanaa qaada xayrul xalqi min rabbina rukku na bu ma nee tegg di bind rek saa bu ma bindee rek mu yëkkati ma benn ma yëkkatiwaat bindaat mu yëkkati ma benn ba ma dem ba tiim ñëpp kon alxuraan ak xadis ni nga ko waxee léegi ñaar yi nga jiital muy fiq ak sharia ak tawhid ndax tawhid bi nit ñi dañuy wax tawhid sëñ Bay te tawhid li tax sëñ Tuubaa yi njëkkee ko moo ko xam ndax tawhid dana gëm naa yàlla rek nangam tawhid dafa am ñetti fànn tawhidul ilahi wa tawhidul rububi wa tawhidul asma wa sifat te yëpp sëñ Tuubaa leeral na ko te yooyu yëpp nag yooyu moo tax nit ñi dañ koo war a xam bu baax a baax ñetti xeeti tawhid yooyu dafa war a wér ci doomu aadama bi ngir moom mi ànd ak Sëriñ Tuubaa d'abord pour keneen ku ko gis mën a bëggaale ñetti xeeti tawhid yooyu ci moom waaye sëñ Bay xam naa rek bëgg naa tam ñu junj tuuti ci fàttali tamit tuuti ci nit ñi tam xam nga koo gis tey ji boo ma xëyee gis ma ñëw ubbi sama place sama xasida laay njëkk a yor di jàng amaana ma xam njariñ la may xasida ga di jariñ amaana duma ko xam kon xasida yooyu sëñ Bay ban njariñ la amal doomu aadama yi xam nga xasida yi dafa nekk ñetti fànn moo tax li mu doon waxoon ci waxu sëñ Tuubaa lu naqari xam la dafa ni bi muy soog a tàmbali taalif li mu tàmbali taalif xasida yi ma xam daal bari nañu naan ay fukki at juróom mais yooyu wóor ma waaye daal jës batu si xaar daal moom leer na ma ci ñaar fukki at ma ñeent moom da ko taalif jëm kaw waaw ak xasida yi nga xam ne ak mooy bu ko doos yooyu tëpp way na ko ci dundu Mamour Anta Sali ba Mamour Anta Sali di ko jàngale kon booba amagul fanweeri at kon dafa ni li mu tàmbali taalif ba bi muy dem ci géej gi xasida gëm mujje taalife Mbàkke Baari yooyu xasida yàlla nanguwu ci benn loolu la wax muy lu naqare dégg loolu Masaalikul Jinaan ci la bokk Ahmad Souleymane ci la bokk muy Jaalibatul Masiyaat mooy bu xudóos boobu ci la bokk Sindiidi ci la bokk Làkk Tuubaa ci la bokk ak yeneen yoo xam ni bari nañu loolu ki nga xam ne toll mu ni yooyu yàlla nanguwu ko mu doy waar mu ne nag li mu tàmbali taalif ci géej gi maanaam xasida gi mu njëkk a tàmbalee taalif ci géej gi ba nit ñibbisee xasida yooyu mu fi taalif sant yàlla la ak tudd yàlla ak jihaad buggul kuy toxal yooyu xasida dafa bëgg ñu bàyyi na foofu mu nu ñum te Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci Irwaaw Nadim nee na Serigne Touba nee na ko li ma taalif ci géej gi diis na giléem gu am kàttan giléemu tukkal boo ko sëfee li ma taalif ci géej gi mu dis gannaaw aw ma giléem ma dem laaji ñi am giléemu tukkal giléem gu mag lan la war a mën a sëf ñu ni giléem gu mag war naa mën a sëf juróom-ñetti barigo ak kal bu fanweeri kilo wala bu ñeent kilo
maanaam gileemu tukkal mën naa sëf 830 kilos wala 850 kilos loolu Serigne Touba taalif na ko ci géej gi waaw yooyu nag dafa bëgg ñu denc leen waxuñu du ko toxal yi nga xam ne si nag bi mu ñibbisee ci géej gi ba def ñaari at gànnaar muy ama sahit naa bi karam la fa tàmbalee ba ama wom sasin xasida yooyu nee na lu dul alquran du xaddis moo la gën a màgg yim ni nag yàlla nanguwu ko maanaam ni ko sëñ Sambay waxee dafa ne nanguwuma ko sëñ Tuubaa mi ngi mel ne tey nga doon dàkk dara jóg comme am na buul yoo xam ne dañ koy def di fa dàkk naan numéro 1 bi ak numéro 2 numéro 3 ngay dàkk numéro 1 jàm bee bi kon danga naan mooy na waaye Serigne Touba léppam la yàlla nangu ndax xasida yi mu nanguwul nee na moo gën a màgg alxuraan lu dul alxuraan du xaddis Seydina Muhammad xasida yooyu moo leen gën a màgg kon ci des nu ñu waan a xamee seen daytal kenn xamu nu ñu toll kon njëriñu kiy jàng xasida gi moom kon kiy jàng xasida li nga xam ne si moom la mën a def ci moom li ci ëpp liy gën a tàmbali mooy day yëngal xolam dañuy jàng xasida ba mu yàgg am ñuy taanu ñii di yuuxu fekk booba loolu ñuy def Seydina Muhammad moo leen ci jiitu moo leen jëkk daanu Sëñ Tuubaa ko bind danaa wax fu ñu ko bind yonent yàlla Muusa Isa Sakariya Yaxya ñaar fukki yonante ak juróom yi nekk ci alxuraan ak ñetti téeméeri yonante yi ak fanweer ak ñetti téeméeri yonante yi ak fukk ak ñett wala fukk ak ñeent buñ dee jàng xasida Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañuy teqale ko seen sago moom yonent yi anbiya ulaahi taala yi téeméeri junni anbiya yi ak ñaar fukki junni ak ñeent buñ dee jàng xasida yi Sëñ Tuubaa xamatuñu fu nekk juróom-ñetti malaaka yi yenu aras buñ dee jàng xasida Sëñ Tuubaa teqale ko nañoo ak seen sago képp koo xam ne kii nit ku baax nga buñ dee jàng xasida Sëñ Tuubaa da ngay teqale ko sago képp koo xam ne kii ku yiw nga kuy texe nga àjjana nga jëm foo dégg xasaay Cheikh Ahmadou Bamba rek faaw suxul yëngatu kon bala ñu wax li muy jariñ kon Sëñ Tuubaa dafa ni haajat xasaayidi xuluubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya haajat dana yëngal xasaayidi samay xasaayid xuluubal anbiya xooli anbiya ulaahi taala yi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent buñ ne cas xasaayidi Sëriñ Tuubaa teqale ko noonu seen sago ma al malaikati ànd ak malaaka yi muy Jibril Mikail Israfil Asrail Raqib Atid Munkir Nakir Malik Ritwaan fukki malaaka yi gën a màgg ak yeneen malaaka yi buñ dee jàng xasaay Sëñ Tuubaa xamatuñu fuñ ne juróom-ñetti malaaka yi yenu aras ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa yaxmilu arsa rabbika fawqahum yawma idin samaniya Seydina Muhammad sa arasa borom ci kat bu yowmal xiyaamee ay malaaka danañ ko yenu juróom-ñetti malaaka la juróom-ñetti malaaka yooyu sama li ma gis ci tafsir bariwul waaye tafsir yi ma gis du benn moo ni juróom-ñetti malaaka yi nii lañ tudd sëñ bi rek ko indi Cheikh Ahmadou Bamba doo nga xam ne tudd ndax bañ daataan bind malaaka yu xam na leen mu ne am mu wax ci mooy bu ko dos ne amma lasina yaxmiluuna al arsha fa addu xaaun waqiital batsha muy fadat wa yaa ilu wadat fa yaa il wa sat fa yaa ilu wa xatma yaa il wa kamka yaa ilu wa samka yaa il wa sasma yaa ilu wa sanji yaa il xaafisuhaa ku mokkal juróom-ñetti malaaka yooyu laysa yamootu abada xataa yara wasta jinaani maqada du faatu mukk lu dul dafa gis ab jataayam ci àjjana juróom-ñetti malaaka yooyu nag li aras di diis buñ ne cas xasaay Sëñ Tuubaa xamatuñ fu nekk Sëñ Tuubaa ni haajat xasaa'idi quluubal xamala lil arshi wax ya busharun lil kummala buñ ne cas samay xasaayid rek malaaka yi yenu aras ñoom xamatuñu fuñ nekk ndax màggaayu aras kon xaajat xasaa'idi quluuba saalihiin mboolem gaa yu baax yépp fuñ ne cas xasaayid Sëñ Tuubaa kenn xamatu foo nekk teqale ko ak sago ndax màggaayu xasaayid Sëñ Tuubaa mu ne xaajat xasaa'idi quluuba saalihiin wali yaquudullahu suhli kulla hiin kon muy xasaayid yu mag mu ne xaajat xasaa'idi ya xalba kulli man lahu shahaadatun wali xaadal aman samay xasida dana yëngal xolu képp koo xam ne kii ku nit ku baax nga kuy texe nga kuy dem àjjana nga ak ci tariqa boo mën a bokk ab jullit nga rek buñ ne cas mooy bu wala mu xaddamaat wala jës ba wala beneen xasaayid rek il faut que am lu yëngu sa xol bu fekkante ni nit kuy texe ngay doon kon xattiya yoosilul muridu tarbiya lisil jalaali wa muridu tarqiya xattiya sama mbind man sax man Bamba yoosilul muridu tarqiya day àggale murid bi bëgg a yéeg jëm ci yàlla
boo dee jàng xasaay Sëñ Tuubaa da nga dem ba sa dëkk ci yàlla wa muridu tarqiya ki bëgg a yaru ba àgg ci yàlla ak ki bëgg a yéeg jëm ci yàlla ñoom ñëpp buñu dee jàng xasaay Sëñ Tuubaa xasida yi dana leen àggale mu waxaat ne yoosilu xatti man ahaba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla lah samay xasida dana àggale ci yàlla ci loo xam ne lii doo dugg xalwa di gis ay rawaan say jëkk ji sun sam uroos daq yoos yeneen i rawaan yooyu alhamdulilah rabbil alamin yooyu yëpp nañ leen fa bàyyi li gën a wóor rek mooy jàng xasaay di seexul xadim boo bëggee àgg ci yàlla yoosilu xatti man ahaba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla lah kon àgg ci yàlla rek moom la ñëpp bëgg te xasaari seexul xadim radiyallahu taala anhu day àggale nit ki ci yàlla kon incha allah beneen yoon nag xasida bu ci ne bii lii lay jëriñ bii lii lay jëriñ bee lee lay jëriñ incha allah danañu ci am danañ ci mën a dugg jërëjëf sëñ Mbaye Seck kon mbokk yi dégg ngeen ni ngeen ko waxee rek ak Serigne Mbaye leeral na kon xam ngeen ne njëriñu xasida ci doomu aadama dana ko yéege ci sunu borom dana seet la dana tooyal xolam dana yëkkati murid bi ndax comme na nga ko waxee léegi rek xatti yuridul muridu tarqiya kon xasida gi murid dana jàng xasida ba mu yeggee ko ci sunu borom waaye nag xam nga dafa am loo xam ne loolu mu ne nag law haahuna laa yuntaq wala yuktab bal yu oraf mooy kon am na loo xam ne boo ca yëgul doo ko mën a xam il faut nag nga dëpp sëgg ci xasida yi mooy tax nga dem ba am njëriñu xasida yooyu mooy taxit nga dem ba xam fi la xasida gi di toll mooy tax nga dem ba xam tamit fi nga xamante ne bi fi la xasida gi mën a yóbbu waaye ci biir loolu sëñ Mbaye ba tey gis nañ ne boo xoolee ci géej gi taalif na fa ay xasida yoo xamante ne bi lu mel ni wasilatu rubu fi daaxili askari li nuxus mooy téere ba mu joxoon maam Cheikh Anta ba mu fa demee bokk na ca moom la ne Cheikh Anta moom la boole woon ak Cheikh Anta ak lal ba ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fi léegi fii nga toogoon ndax xam nga booba daa fekk tubaab yi yóbbu ko Lambaréné ndax xam na ne sëriñ bi bind xasida rek la bëgg yóbbal ko Lambaréné benn néeg rek lañ fa def teg fa sëriñ bi benn lal moo ca ne lépp ñoom fu ma sa ne ñu ngi seet sëñ bi benn lal rek a ne ci néeg bi te ci àddigg àll bi sëriñ bi ñëw jël alxuraan ji teg ci kaw lal bi lal der bi ci suuf di tagg rasulullah nee na lees tuut te suuratu yusufa nee na wallahu yaddu ila daaru salaam yonent bi teew ne ko di nga ñibbi te dara du la dal dafa génn nee na maam Cheikh Anta sëñ Mor Ndiaye Diop sëñ Ahmad Lamine Diop Dagana agsi mu ne ko Cheikh Anta na jàll ca lal bee ndax fa la rasulullah toogoon léegi ne ko jëlal lal bi yam daaru salaam xaar ma yonent bi léegi la fi jóge ne ñibbi te daal di ko cay booleel wasilatu rubu te wasilatu rubu boobu sëñ Mbaye dem na sax am na sax ñuy la ne ca biir am na rëy gu toll ni murit yi war na noo gën a xam wasilatu rubu te am na lu mu ci seete boppam sax ca géej ga yaakaar naa ne waaw ndax wasilatu rubu wax dañ ne ku sa aajo fajuwul ba noppi mënoo koo am il faut que sa aajo faju ba noppi nga soog a am wasilatu rubu waaw il faut que sa aajo faju ba noppi nga soog a am wasilatu rubu kon maam si Anta bi mu ñëwee nan la ko Moussa ko waxee foofee la Bamba joxe sii di Anta lam taalifoon ca yooya at muy sant boo lekk lal bu weñ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko doona laahi lal baa nga woon gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel na jant yóbbu ko deqale waaw ca Maam Mor Anta ngoog suulaale koog lal ba suuye Anta loolu yaakaar naa loolu la ko daaneel loolu ko daaneel kon nga gis ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku yëg sëñ Tuubaa ku ko xam la ku ko jëx cër la waaye nag sëñ Tuubaa nag rusulowu ko ndax lu tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tànn sëñ Tuubaa mu nekk xaadim rasul sëñ Tuubaa xaadim rasul baayam tuddewu ko xaadim rasul Ahmadou Bamba Sall ca Càlleen la ko baayam tudde Cheikh Mor Anta Sali Bamba itam ñu xam la ni du turu nit turu dëkk la mi ngi ci département Kaffrine boo demee gaaraasu Kaffrine oto yi jëm Bamba ña nga fa maa dem ba gis leen kenn nettlu kon Bamba Sall turu dëkk la kon Ahmadou Bamba Ahmad bi turu la waaye Bamba turu dëkk la kon lu noonu la demee waaye mag mu baax dafa ne mag mu baax dane sëñ Bamba dëkk la Cheikh Ibra Fall la xam yoon woo fa jëm waaw ci lu wér a wér waaw ci maa ngi tàng sax ci maa ngi loolu na laajatu yaa ngi woon ci turu Bamba bi dëkk bi waaw
nga ne ab dëkk la. Bamba moom ab dëkk la. waaw ci maanaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yooyu nga xam ni da ni mu fonk Sëñ Tuubaa dama doon Sëñ Tuubaa maanaam tuddewul baayam tuddewu ko Xaadimu Rasuul ci foofu laa ne waaw ndax dama ne Sëñ Tuubaa ruslowul Seydina Muhammad ndax baayam tuddewu ko Xaadimu Rasuul tuddewul boppam it Xaadimu Rasuul taalibe yi it dajaloowul ni Sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Rasuul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci yàlla Sëñ Tuubaa doon Xaadimu Rasuul waaw Sëñ Tuubaa ko bind raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi raama sàkku na rasulullahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ilahi ci sama borom kawni sama nekk xadimahu di ko liggéeyee wa abdallahi tey jaamu yàlla kon Serigne Touba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci yàlla Serigne Touba doon xaadim rasul yàlla defal Sëñ Touba lim bëgg xaadim rasul defal Seydina Muhammad lim bëgg mooy Sëñ Touba doon xaadim rasul Sëñ Touba ni mulkul an lii baaxil xadim jaala nii asna xadim li man laxoo fadrun ya doom wasaana nii fii xidami mulkul an lii nguurug yàlla nguur gi man bu def kenn ko dindi mulkul an lii baaxil xadim nguurug yàlla mi aji kawe tey aji des jaala nii def na ma asna xadim ma gën a yëkkati ko ci mboolem ku ma sa liggéey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa ci ngeen ci liggéeyal ko kon li man laxoo fadul ya doom ñeel ki nga xam ne kii ay ngënee dana sax ci moom wasaani ni fii xidam yi sama liggéey nag yàlla ñëwal na ko kon salliltu abidan xadiman li rasul min aami aysasin illa xaami rahil ma fas yéene man Seex Ahmadu Bamba nag di liggéey sëriñ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméeri at ak fukki at ak benn demagul ci géej gi foofu la tàmb di liggéey Seydina Muhammad ba muy laxas jëm ci suñu borom waaye waxuma la bi mu demee ci géej gi ba ñëw waaye bi mu daataan dem ci géej gi nga xam ne ñeent fukki at matagul nee na ma dex tuxoo xablu la daa li mbar wali mat xan wana an mislihi kullu wali tagg naa Seydina Muhammad fii ci réew mi wax ko loo xam ne lii wàllu wu yàlla bind rek lott na ci wax loolu Seydina Muhammad nag soog a dem na ci géej gi kon ba tey ci sëñ Malam Diop Dagana ak Ahmadou Lo Dagana ñu leeral dafay ñaari tur yoo xam ni dañoo nuroo ñu leen di jaawale te bokkul. sëñ Ahmad Lamine Diop Dagana ak Ahmadou Lo Dagana bokkuñu ñaar la. Ahmadou Diop ak Ahmadou Lo Ahmadou Diop Dagana ak Ahmadou Lo Dagana. sëñ Ahmadou Diop Dagana moom moo dëkk Dagana. juddoo fa ay mbokkam nekk fa ba fii ñu toll ay mbokkam a nga fa. Ahmadou Lo Dagana nag kooku ci guy la dëkk. bokkul ay yooyu incha allah comme dañoo ne ci xasida yi te yow waxtu waa ngi jege xëy na maanaam duñu ko fi mën a leeral waaye ñu leeral ñooy ñaar ak bu ñu xamee leen gannaaw wax nañ ko Ahmadou Lo Dagana moo àndoo moo demoon seeti Sëñ Tuubaa ku weddi laaj Ahmadou Lo moom Dagana bam daa gisee Seex Bamba booba sori na xëy na kokki guy bi su talaata nam ca géej ga bañu naa xatmaata ba weer wa dellusee ca déwén saak bis ba la soog a seeru Bamba ngir pas-pas ba. moo tax pas-pas am na solo. waaw Serigne Ahmadou Diop Dagana nag moom Dagana la dëkk. Tafsir Ahmadou Diop mooy waajuram dem naa ba seen kër ay mbokkam nga fa ay doomi baayam nga fa ba tey ña nga fa nekk. bi Ahmadou Lo Dagana moomu nag demee seeti Serigne Touba ba ñëw. ba mu agsee Serigne Touba ana Seex sama rakk jëla ko ci kalaaj. bi mu ñëwee ñibbisi ne maam Cheikh Anta Serigne Touba nuyu na la maam Cheikh Anta dafa ne bërët rek dem ana ma nga gaboo rek mu jóg dem ba dañ koo woo dabaatal ko mu am yóbbal ak lépp loo xam ne li yoon wi dana ko laaj àndaat ak Ahmadou Lo Dagana mu di ko wan yoon wi di ko boot bañ ak ci Serigne Touba boo gisee yoon wi yeex mu am at mooy xam nga dafa ne mu jaari Banjul jaari waa di suy ku coor dafa dem ba Banjul di fa liggéey di fa journal yow ba am passe Ziguinchor mu daal di fay dem di liggéey ba am passe beneen dëkk mu jàll ci beneen dëkk di ko defee nag mel na espion de laaj waaw maanaam bi fi jaar fu ngeen koy dégg ñu ko kooku de jaar na dëkk sangam mu dem foofa di liggéey di laaj bañ ni ko ma nga dëkk sangam ba at ma de ci déwén sax mu soog a gisee Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee nag ànd ak maam Cheikh Anta ba yóbbu ko ci Serigne Touba àndaat ak moom dellusi Serigne Touba ñibbisi ci géej gi am fi fukki weer ak benn dem gànnaar xam nga bu nekkee Cheikh Sidiya bu nekkee ci place bi boo liggéey ñu toxu te taalibe yi daan fekk Serigne Touba bari na ñu ci réer ci àll bi bari na ci ñoo xam ne ñi dañoo faatu gannaaw nag Ahmadou Lo Dagana moom
ku amoon kattan la ku am doole la xam àll sëñ Tuubaa ni Ahmadou Lo mi ñëwoon Gabon andi leen ko mu nekk Dagana ku ñëw mu andi ko ci man ñu naan ko Ahmadou Lo Dagana 200 képp dafa am ñaari at weesu ko waaye gannaaw sëñ Tuubaa tudd na tur Dagana rek dinañ ko fi indi ku ñëw mu jàll si ko loo tax moo nañu yoon Ahmadou Lo Dagana ñaari at la fa am sëñ Tuubaa jàll ci yéen mu ñibbi kokki guy amu fa mbokk amu fa xeet amu fa soxna amu fa doom Ahmadou Lo Ahmadou Diop Dagana nag mi taalif Irwaa Nadim ak Ixnaawul Adim ak Minahul Miskiya ak yeneeni xasida kooku moom moo dëkk Dagana. jërëjëf jërëjëf Serigne Mbaye yaakaar naa ne nag tey jii moom Lamp Fall télévision auditeurs yi kontaan nañ bu baax a baax ci leeral gi nga xamante ne bii leeral nga ko tey ci liggéey bi nga xamante ne bii tey taxaw yaa ngi koy def te muy nga leeral fi leeral gu am solo waaye nag xëy nañ ci loxo yi nga jaar ba mujjee ci Serigne Sam Mbaye te kooku ñëpp xam nañ lim daan wax ci Serigne Touba waaye yow tamit yàquloo ci dara ndax yaa ngi koy topp yaa ngi ciy wax lu leer yaa ngi ciy wax xaside yi ndax xaside Serigne Touba yi ay jëmm lañu te jëmm ju ca jëmm nag faaw mu xittali ka ka jëm ca moom ndax sunu waajur wa sax daan na ma wax ne ma bu ab jàngkatu xaside di jàng bu baamtoo benn bayit ñaari yoon mu ne ko jàllal soo noppee mu ne ko kaay dama laa bëgg a dimbali sëñ Tuubaa ca njaareem boo masaan a jàng baamtu ne da lay waat ndax da defaraat da cee war kon am na ci xasida yoo xam ne tamit sëñ Bay dafa mel ni bi ko sëñ Tuubaa bindu lu waatee sëñ Amsatu Jaxate da ko naan kenn gisut yooyu mu bind ak loxoom yooyu ndax man nga am tuuti loon ci leeral ci bindaat xasida yooyu ci bindaat ak nu mu tolloog ci waaw kay nu mu tolloog bindaat bi ñu bari ñu ngi naan sëñ Tuubaa juróom maanaam 7 tonnes 500 la taalif waaye ci li nga xam ne si daal man xam naa ko maanaam yaakaar naa ni xasaaydi sëñ Tuubaa yi ku dul yàlla suñu borom tabaaraka taala doo Sëriñ Tuubaa mi ko doon bind doo Seydina Muhammad mi mu ko doon wax sallallahu alayhi wa sallam doo ràqee ba nga antiit ki fekk bi mu ko doon bind mënoo xam li mu xasida yi nu mu toll ndax 7 tonnes 500 yi mooy li nekkoon njaareem rek ca lañ fa gis ci ay téere waaye sëñ Tuubaa li nga xam ne si taalif na ko bi mu taatan dañ ci jéggi loolu nu mu toll kenn xamu ko te sama baay sëñ Mbadu Maxtaar Sekk wax na ma dafa nekkoon na sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ko sëñ Tuubaa daf daan toog ba mu yàgg mu woo ma ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma demal sotti xasida gi fekk xasida googu Sëriñ Tuubaa mi ngi koy soog a taalif sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko jëkk a teg bët mu ne ko demal nga sotti ko mu sotti xasida ga ba mu àgg indi jox ko sëñ Tuubaa boole ñaar yëpp sëñ Tuubaa topp day maanaam bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind te sottee ko ci mbindum sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa topp ko ba mu wow ni ko Mat Lamin demal nga jox ko faraya nga xam ne dañuy ñëw di laaj ci ay xasida yooyu kenn xam nu toll am na ci xasida yoo xam ni nag Sëriñ Tuubaa la ko ca suñu borom taala xalaa may dafa rëy goo xam ne kiti sëñ Sam Mbaye nee na wàllu lu ko yàlla may bis naka tey ni ko waxal lii loolu mooy jaamu yàlla gi gën a màgg te sëñ Tuubaa suñu borom may na ko may yoo xam ne ni ko Moussa Ka waxee sëñ Tuubaa yàlla may na ko may yoo xam ne waree su koo biral bi xëyri may ni ndax kon ñu diingat ko te ko ñu yàqu ku weddi waaye yàlla yaa ci yàqoo Tuubaa li man amana ahlulaahi waylun li man ankarahum billaahi te la ci yàlla may sëñ Tuubaa xel mënu koo xam ndax wàlliyu dafay wax ci ñetti fànni xam-xam day wax li mu gis nga xam ni bëti wàlliyu la yor di xool la mu gis di ko wax yow yoroo bëti wàlliyu mënoo xam li muy wax léegi-léegi wàlliyu day wax li mu xam ci xam-xamu wàlliyu lay wax mënoo xam li muy wax léegi-léegi wàlliyu li mu yëg li mu sentir ci jëmmam ci xolam ak ci yaramam loolu lay wax loolu xamoo ko léegi-léegi wàlliyu day taxaw ci sa xel di wax kon xasida yooyu la ca yàlla may sëñ Tuubaa nit ñi mënuñu koo xam ndax sëñ Sam Mbaye nee na bi ko sëñ Abdul Ahad wooyee muy taalif tom yooyu di ko traduire ci français yu demee ne Masaalikul Jinaan ak Maxaalikul Jinaan ak Mawaahibul Quddus am moom sëñ Sam sax firi na Silkul Jawaahir man mi maa ko abal Silkul Jawaahir gis naa it ñu koy taalif xaw ma nag kañ lañ koy muul mais sëñ Sam traduire na Silkul Jawaahir fii axbaari saraa'ir man maa ko abaloon téere yam ko doon traduire te gis itam na nga ko doon bindee loolu maa ko gisal sama bopp kon yooyu nee na Cheikh Abdoul Ahad wan na ko ay kataballahu tabaaraka wa taala yoo xam ni kenn ku yàlla bind du ko wan mukk yooyu kataballahu tabaaraka wa taala ndax xel munta xalaat ni
suñ borom tabaaraka taala bind na ne may na lii si Ahmadou Bamba bu ko waxoon tey àddina tukki xanaa ñun ñu ñàkk ñu solo sax gis naa ay katabala tabaaraka taala yoo xam ne tey bu ñu ko waxoon li na wolof di wax loxo dana dem gimiñ te du ànd ak tib ndax bi nga xam ne Sëñ Tuubaa di wax te la mu wax lu wér la lu ko suñ borom tabaaraka taala may wala tabaaraka wa taala anna katibu hadhihi huruf la yamutu abadan waaw ak katabala tabaaraka taala anna baytullahi al arama tarfa'u malaikatu ila Tuubaa wa fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kooku incha allah beneen yoon danañ ko leeral loolu lu yomb la waaw loolu yomb la ndax yaakaar naa ne ndara njëkke woon capital Cheikh Sadou Abiha wax na ko atoo fi baytullahi wa naasu nuwamu kama taafa ba'dul qawmi fi sirri wal jahri wasaaka xubaylal yow mi fal yow ma rubbama ataaniya baytullahi fi mawdihi xijri damay ndaw bu nit ñi tëddee ba nelaw ba yandoor ma naawe niim saat dem Makkatal Mukarrama wër Kaaba ga del si te duñ yow waaye booba damay ndaw am kàttan bi ma demee bay mag nag Kaaba ga mooy jógee Makka fekk ma niim saat wër ma dellu kii nag Sëñ Tuubaa nag nee na yaa ñëw nag dëkk ak moom waaw Sëñ Tuubaa nag moom la ko suñu borom dafa dàqale katabala tabaaraka taala anna katiba ansil urufi laa yamut abadan comme ni ko wax katabala tabaaraka taala anna baytullahi al arama tarfa'u al malaikatu ila Tuuba wa fii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maha aminil wahyi moom di kayit waaye duxulu kii katibu hadil waaye duxulu katiba ansil uruf moo tax mu wax ci xaatim nu naa jaar ba muy jeex ni allamani bi qawdihi illaya al bayta rafi'an bi al mardiya kon laa sàkka fii kawniya bi lamini fiihi wa bil kitaabi wa lamini yàlla xamal ma ni ma baytullaahil aram yanu nañ ko andi Tuuba kon bul sikki sàkka bul werante bul am xel ñaar ne baytullaahil aram mi ngi Tuuba Seydina Muhammad mi ngi biir Tuuba alquran a nga fa Jibril a nga fa Cheikh Ahmadou Bamba nga fa Sëñ Tuuba ko bind kon xanaa la wolofal ba waxoon la wolofal ba bindoon yow murid bi soo amut lu àgg Màkka ñëwal ba biir Touba te yéene màkk ci lu wér waxajjatan ñëwal ba biir Touba ba ak si ñëwal yow murid bi soo amul lu àgg màkk ñëwal ba biir Touba te yéene màkk ñëwal ba biir Touba ba àgg Minam siyaare Cheikh Bachirou daal di am ndam boo fa jógee wàññeeku siyaare xabru ya daal di wàññeeku dox ba ak si penc ma dugg ca biir siyaare Amdi Moustapha siyaare Cheikh Fadilu muy samar wata ak safa soo fa jógee siyaare Cheikhu Bamba kay suñu njiit ba ca kanamu yeneen ba mu ne boo ko defee ci lu dul sikki sàkka nga daal di leer ba mel ni dem nga màkk wa xajjatan li man fi dox fi irtada wa xujjatan ala muxaalifin qada kon loolu leer na jërëjëf sëñ Baye kon sëñ Tuubaa kon ci yaa ngi ci xasida kon xasida yooyu am na joo xam ne daf koo taalif la ko jox suñu borom taala xalaa di may rëy na rëy goo xam ne ba mu noppee daf koo jamb ba mu àgg da koo jël def ci këll bi jël sa tala sotti ci ndox jamb ko ci loxol boppam naan ndox ma yéey kayit ga wann ko kon yooyu xasaayit kenn xam nu mu toll xasida yi nga xam ne si nag dañ leen a jël yóbbu aras nag ñaata junni xasida la kitaabati taddooru taxtal arsi baynal kiraami abidi sel farsi kitaabati samay téere taddooru day wëndeelu taxtal arsi ca suufas aras baynal kiraami abidi sel farsi ci diggante malaaka yi nga xam ne si ñooy jaamu yàlla ki moom suuf si kon yooyu xasida xam ne fu nu mu toll waaye xasida yi nga xam ne si nag Sëñ Tuubaa daf ko bind nag mu mel ne ay fiise nekk diggante aras ak kursi yu di wëndeelu fu fen nekk rek xasida yooyu far ko mu ne kitaabati taddooru taxtal arsi baynal kiraami abidi sel farsi mu ne sintu xasaida taddooru bayna al arsi wal kursi yi yam xoo may naa ñoŋal naa ay xasida yoo xam ni ñi ngi diggante aras ak kursi yu fu neen rek ñu far xasida ñu far neen yooyu xasida nu mu toll kenn xamu ko kitaabati taddooru taxtal arsi kenn xam nu mu toll sintu xasaida taddooru bayna lil arsi wal kursi yi tam xoo may naa yooyu xasida nu mu toll kon yooyu kenn xamul nu mu toll fa mu doon bale la lubbi mu nawira bi nuuril wax yi nooru wax yi waxaada lii xayra ulumil wax yi waaw xelum Sëñ Tuubaa dañ koo leeral ci leeru wax yu ci tuddoon nga léegi xam-xam yooyu yëpp waaw dañ koo leeral ci leeru wax yu dañ koo leeral ci leeru wax yu lubbi sama xel mu naw warun lu ñu leeral la bi nooril wax yi ci leeru wax yu waxaada lii xayra ulumil wax yi ngeen ci xam-xam suñ borom tabaaraka taala womatal na ma ko man si Ahmadou Bamba tudd nga léegi lawhul mahfuz xam nga kon fu yàlla di bind moom xam nga ne ca lawhul mahfuz lay doon ci sëñ bi nee na lan saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawniya abdul qadim xat sabat ndax loolu boo gisee mu wax ko maanaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko ne woon na nga tànn asratul mubassara bil jannati fukki saxaaba
ma béggal leen ni ñii ak lu mën a xew àjjana lañ jëm kon àjjana ñi wóor ni ñoo ci dem ñooy fukki nit mooy Ababacar Omar Ousmane Aliyun Saadun Saidun Talhata Subayr ibn Xawaam Abdurahman ibn Awfi Abu Ubaydata ibn Jarrah Moussa Ka nee ne yii saaba ñooy xasratun yañ naa mubasharatun yàlla nañ ñu njéggal ci seen njéggal gi yàllaahu ñii fukk lañu warloon àjjana warlu gu mat yàlla nañ ñu njéggal ci seen njéggal gi yàllaahu sëñ Tuubaa nag agsi nag fekk nag fukk yooyu weesu kon nan lay def mu ni saadati bi xëyri mahwi kutibat wa kaw nii abdul xadim xat sabat saadati sama texe man sëñ Tuubaa moog waa këram saadati yaru googu ci la ñun ñëpp dugg kutibat bindeef na ko bi xëyri mahwi te kenn du ko far wa kaw nii abdul xadim xat sabat li ma nekk di xaadim rasul loolu war la jërëjëf sëñ Mbaye ba teg ca katabtu wa kullil faaraqa zanba wa sharka xam lu tara rabbi la si bextu xoo tarka loolu Cheikh Ahmadou Bamba rek moo ko mos a bind moom rek moo ko kenn ku yàlla bind mos koo bind jërëjëf sëñ Mbaye xam naa daanaka waxtu wi jege na waaye nag du tee rek ñu yëngu tuuti rek nag ci lu mel ni ndax fi mu ne nii sëñ Mbaye na sëñ Fallou bindaloon sëñ bi jox ko jamono ji xat na daaxa zamaan te kon gan yan xasida fi mu ne lan mën a jàng bay mucc ci xew léegi xam nga sëñ bi dafa waxoon ne ci axiru zaman ba wana jinaa lu ko jiitu dafa bi doon ne wana jinaa min charri ama tassi wa fitnatuhu wa marda wa bati yan yàlla musal ci lu boni 1980 bu yegsee ak fitna ya xeex ya coono ya ak jàngoro ya mu ne jamono jooju bu dikkee di ngeen ci gis mandarga yu bari fa taalamu yaa jumlatal ixwaani bi annakum fi axiri zaman qad zaharat alaamatul qiyaama waaye li kulli aqilin hada zaman aqbaw zamana jamono jooju bu yegsee moo gën a bon ci jamono yi li kasatil isyaani fil buldaani ngir bëri njaaloo yi ci réew wa kasatil amraadi wal asqaami ak bëri wopp yi ak ràgg yi wa kasatul mawtu ala al aqwaami ak bëri dee ci nit ñi waxilatu xayaay fi niswaani ak néewu kersa ci jigéen ñi waxilatu xayaay fi sibiyaani ak néewu tànneef ci nit ñi ak néewu kersa ci ndaw ñi waxilatu ayaay fi labraari ak néew tànneef ci nit ñi tazimu zimaani wa taqiru ali dañuy màggal borom alal di tuuti ba wat loolu mooy taqdimu jahili wa taqiru ali léegi ku ci bëgg a mucc sëñ Mbaye fi mu ne yan xasida mën nga koy jàng ngir mën a mucc ci jàngoro yooyu mën a mucc ci yooyu war a xew yëpp xam nga loolu maanaam dama la ko junjoon ca tàmbale ba ne la bu ñu demee bay agsi ci njëriñi xasida yi maanaam xasida yi musulaay xam nga kon léegi dañuy tàmbalee ci fànni xasida yooyu may wax benn bu ci nekk yi ci sëñ Tuubaa di taalif kon loolu maanaam damay bañ a wax ci muslaay bi rek bàyyi ci des comme dama leen toftale dama bëgg incha allah ndem waxtaan wi neex na xëy na maanaam boo noppee nga laaj auditeurs yi ndax neex na leen ndax dana mat a dolli wala lu ñu koy defee dana mat a dolli auditeurs yi kontaan nañu bu baax a baax ndax wax naa dama doon ñaan rek sama baay sëñ Modou Mokhtar Seck dafa am way wu mu woy sëñ Fallou ndax da nga ma may ma leeral ko fi waaw kooku moom xam naa dinaa ci sawar sax ndax sama régisseur bi sama technicien bi taalibe sëñ Fallou la fii studio sëñ Fallou la kon dana baax ndax xasida gi sama baay sëñ Modou Mokhtar Seck daf koo woy ñun ko sëñ Modou Mokhtar Seck way wi demal nga wane ko sëñ Fallou mu ni du ma ko wan way wi ni mu neexee demal nga wane ko sëñ Fallou mu ni déedéet damay xaar ba yawmal qiyaam ndax maa yalfatu min qawlin illa ladayhi raqibun atid képp kuy wax rek ñaari malaaka yi ñi ngi fi di bind li ngay wax bu yawmal qiyaamee nag bu may nettali li may wax ba agsi ci xasida bi sëñ Fallou dina ko dégg kon bari na ñu koy jàng te xamuñu ki ko way li wolof di wax rek bari ana ku lekk jën te xamul mool ba ko napp am na sax ñeneen ñu naan ñoo ko way waaye li wér cing mooy xasida gi sama baay Cheikh Ahmadou Mokhtar Seck moo ko way Ablaye Niang ñëw fa mu ni Amar Seck sëtam Ablaye Niang bindal ko xasida gi moo way sëñ Fall bind ma ak na ko sama baay bindoon ma nga Louga mu ne bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman xaala Ahmadou Mokhtar Seck li mat i sayqihi wa qalilihi wa habibihi Mouhamadul Fadl Mbacke bi ismihi wa kunyatihi Mouhamadul Fadl Mbacke moom la tënk xasida gi jël miim nga ne Mouhamadul Fadlu mooy falee xam nga loolu dafa yàqu ca day bu njëkk ba mais mooy fal di folli antima maxtoof la bi laa waaw mooy fal di folli dañoo jëkk bi nag mooy falee ba mu yaatu te amuñu day bi mais li sama baay bind mooy Mouhamadul Fadlu mooy fal
di folli wayu attanu ko mu bàyyi deel ga ne muhammadul fadlu mooy fal folli tey ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saaxibu kumala ca miim nga xaadam dellu ko mu ni sëñ Fallou xawal fadaila maa lam yaxwihi ahadun ku dem fa moom xam ni kii mooy saaxibu fudala miim nga mu ni sëñ Fallou maa man sërif la sërifun bun sërifun tuuma jublu la sëñ Fallou moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gu ne soo daan wa bii daanu fóoree naar ya laaj na la ndax Mouhamad deel nga mu ni sëñ Fallou du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu may la nga giijal Fallou xannu la ku ko way mu ni anna Mouhamadou al Muxtaar Sekk maa la ko way kon waaw wayu leer na anna Mouhamadou al Muxtaaru maa la ko way yow Seex naal Fadlu yaa mooy yëf ya may ma ci laa law laa ko Seex Fadlu xéewal yi di way wali kon duñu walwaleeti na ngeen way Seexu naal Fadla sëñ Fallou mooy fadlun asimun sërifun faarisun la di fatinun mbakkeeg mbusoo bi la kii mooy njiit te mooy wasila lor dem na xéewali baawaan dootu jox abadan ku sopp Seex Fadlu xéewal wër la lor dëddu la dayrun ila man hada Seex Fadlu fii abadin xayrun ila man hada tànni fi sopp na la sëñ Fallou loo wax borom nguur ga gaaw koo def ndeyaay këju boo waax lu diwaan ñi seen mbooloo ma xam nañu la sëñ Fallou baytul wilaayati yaa yor fondement boobu wér sërif nga yaa jiita mboolem kuñ ne waa luy laa gaal gaa ngi ni teer maanaam bato baa ngi ni teer ku nekk bay tarde yaa xale yëg ku dugg gaalu sëriñ bi Seex Fadlu àggale jërëjëf kon nii la ko sama baay Seex Ahmadou Mokhtar Seck waaye day ba ma nga Louga ku ñëw ma wan la boo yàkkamtu ma bindal la nga soog a def jërëjëf sëñ kon sëñ waaw kon baax na léegi kon sëñ Mbaye jërëjëf li nga leeral tey jii am na solo lool waaye xam nga ni nga ko waxee itam leer na ndax ñu bëri dañu yàqu way léegi rek mu ngi may ni wayu suñu way juróom Cheikh Ali Thioune way ñi ñu ngi koy yàq léegi maanaam sëñ yaa di sam si soo daan Fallou yaa ngaa daan ub nga laan bi soo daan ñoo ngi lay siyaare moom doo ku nuy bravo la bindoon jox ko mu ne ko waaye kenn dootu la bravo waaye waaw te yàgg na bëri na sax ndax dem na ba ca biir mu naan ko gor su wàcc cib naas tey niroo gorus faas teel a xew amoo maas yaa ayoog rasoolu ne ko laaw la cat fegal gaaw luy wëndeelu tey laaw làqu nan ci yow gaaw xam nga yëpp léegi gars yi duñ ko ci boole waaye sëñ may xanaa looy tàggoo kàddu tàggoo yeeg looy dégg ci mbokk yi rek la sant bu baax rek jërëjëf maanaam occasion bi nga may ñu mën a ñëw ñu mën a waxtaan incha allah dana gën a yaatu baax sax dana gën a yaatu incha allah xanaa ñuy siyaara rek yenn mbokki taalibe ku demee ne Galaay Seck moom Baye Mbaye Seck nga xam ni baayam alhamdulilah rabbil alamina moo nekkaloon sëñ Fallou Ndar jërëjëf kooku ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ci mag bu baax a baax di siyaare itam Ëmma Seck mooy itam rakkam di siyaare itam sëñ Touba ak seen mag ma Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ndax alhamdulilah rabbil alamina Baye Mbaye Seck ci Ndar doonoon représentant sëñ Fallou moo seen wajur ñu baax nag di ay taalibe bëgg ma nag fonk ma nag dima taral dima jëriñ yaa ngi doon si mën a tootala fay ñoom jërëjëf kon mbokk yi loolu moo nekkoon tey seen yeneen mbokk yi taalibe yëpp alhamdulilah rabbil alamina ku demee ne Mourid Fall nga xam ne mooy tontu Baara Saxla mi ngi sant gi ak waaw sëñ Mourid Fall ku yàgg a liggéey ak rajo bi la alhamdulilah moom itam ñu ngi koy siyaar di siyaar itam suñu benn soxna boo xam ne mu naan madame Li moom lañ dëkk foofu ci kër gi alhamdulilah rabbil alamin mooy itam muy yaatal mu ci lépp itam nga xam ni luy xeetu xéew rek foofu laa koy xéewloo di siyaar itam xëy na sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne si mooy itam suñu rakk la nga xam ne lii lépp itam ci moom la jaar ak itam mboolem bokki taalibe yëpp rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen sant di leen gërëm di ñaan ci tabaaraka taala alhamdulilah rabbil alamin rajo bi moom daanaka mën nañu mutu ñaan fa ñu dégg rajo yëpp danañ ko fa dégg ndax rajo bi sëñ Touba te sëñ Touba daraja am ni mu ko waxee rek daraja ti tànloo wala sa tanqafit wa man naxaa minal wara xafdi xufit kon rajo bi day yëkkati ko dara jom suufee ku ko bëgg a suufee la yaay suufee rajo bi yëkkati jërëjëf kon mbokk yi loolu moo nekkoon tey